أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم seen mbokku taalibe Baye Cissé Mbaye Chifa wu ndaamal Cheikh Ibrahima Niass moo dellusi comme ni ma ko daan defee ci édition yële passé waxtaanal naa leen ci guy la muy faj waxtaanal naa leen ci garabu sump la muy faj tey dama leen indil garabu koko ndax koko dafa nekk garab goo xam ne li muy faj ci jàngoro yu sonal nit ñi dafa bëri ma bëggoon ko indi tey ndax ndoxu koko bi ndox muy régulariser tension la waaw képp koo xam ne tension dafa la sonal booy faral di naan ndoxu koko lu toll ci genn wàll litre wala litre par bés incha allahu da nga tàggoo ak tension boobu sonal la lool mu nekk loo xam ne dafa gaaw ci maladie cardiovasculaire daf koy faj dafay faj li nga xamante ne ni mooy constipation waaw loolu daf koy faj bu baax sax day faj feebaru xol day faj feebaru foie day faj feebaru yuur dafay faj les maladies pulmonaires waaw daf koy faj bu baax a baax a baax a baax képp koo xam ne tamit sa yaram day faral di tàng booy naan ndoxu koko boobu parce que sa tension yaram bi sa tàngooru yaram bi sa chaleur yaram bi dafay régulariser wu te it nag digestion bu gaaw moom moo ci mën defe naa waaw kon loolu ndox mi la mais bu dee xolit bi boo ko jëlee dëbb ko def ko sunguf boo ko boolee ak ñaari ngëb ci cuuraay liban boo xam ne moom it da nga ko wal def ko sunguf nga boole ñaar yooyu di ko suuroo dafay ubbi wërsëg bu baax a baax a baax loolu moom ci lasraar la te it nag xolit boobu tamit boo ko jëlee boole ko ak la ñuy wax dem àll bukki buubu bukki nga def ko sunguf sangoo ko loolu moom ku ñemewul bayre moom bu ko def waaw ku amul gàllaaj bu baax bu ko def ndax foo toll danañ tudd sa tur insha allahu taala loolu lasraar la waaye ak bi boo ko jëlee nga def ko sunguf di ko def infusion di ko naan teeñaa moom du nekk ci sa biir waaw dafay faj teeñaa ci lu gaaw a gaaw loolu maa ngi koy jox gars yi reen bi li muy faj bëri na ndax reeni koko boo ko jëlee nga boole ko ak reeni guyaab nga baxal ko di ko naan loolu pour ñi soppis la dafay faj soppis waaw dafay faj soppis ci lu gaaw voilà bu boobaa na nga koy naanee mooy kaasu 8 ngay naan suba midi ngoon mu faj soppis bi ci saasi reeni koko boo ko jëlee boole ko ak li ñuy wax reenu mbantamaare loolu moom pour góor ñi nga xamante ne nii dañoo xaw a ñàkk puissance daf leen di delloo seen puissance bu baax a baax waaw te it day faj ci jigéen règle douloureuse waaw képp koo xam ne booy gis ngant dafay métti boo defee li ma la wax boole reeni koko boobu ak reeni mbantamaare nga def infusion bi di ko naan dafay faj sa règle douloureuse boobu waaw bu fekkee nag reeni koko la nga jël ko boole ko ak reeni dànq dafay faj dérépano faj bu gaaw a gaaw waaw dérépano ñi ko yor nañ def lii ma leen wax nañ jël reeni koko boole ko ak reeni dànq buñ ko defee def infusion bi dafay faj dérépano ci fajin wu gaaw a gaaw waaw loolu reen bala léegi diwu koko diw bi dafay dindi picc ñi am picc kanam nañuy faral di jël diw koko di ko diw ci seen kanam daf koy dindi waaw dafay dindi ay taab dafay dindi taab diw koko dafay dindi ay xesan baax na ci tànk yoo xamante ne nii day xar waaw tànk yuy xar diw koko bi def ci gaaw trop wala tànk yu ruux nga jël ko di ko ci frotter def ci baax trop da koy faj bu gaaw a gaaw waaw ba tey diw koko boobu noonu baax na ci karaw goo xamante ne nii maanaam bu demee bay màgg rek surtout ci suñ soxna yi karaw goo xam ne day damm di kii ak yooyu boo ci faral di def diwu koko tàggoo nga ak karaw guy dakk sa karaw dafay sëq waaw te dafay gudd
day dindi ay karas, baax na ci karas waaw. Baax na tamit ci ay bouton kanam waxoon naa leen ko boo koy faral di diw ci sa kanam boo ko boolee nag ak li nga xam ne mooy blanc